asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki waa Bambey maa ngi leen di nuyu di leen di jaajëfal tey nag ñu dalal ki nga xamante ni mooy Ass Diop bu Aigbure ku ko xamut dégg nga ko moom daanaka entrepreneur maçon Bambey fii ñëpp xam nañ ko tey nag ñu invité ko suñu chaîne bi si li nga xamante ni mooy don yi nga xamante ni ñu ngi koy def jëmale ko si ndongo daara yi su ko defee wala ñuy xuus si mission bi ba Ass da lay bàyyi nga nuyu ak mbokki internet yi nga xamante ni ñu ngi siiw suñu chaîne bi di Bambey News TV. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu Sénégal gépp bàyyi ñu kenn bàyyi ñu benn gox di nuyu mbokk internet yëpp di leen bàyyiloo xel fii nga xam ne mooy Bambey News TV di ziare ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel di ko seetaan di nuyu kilifa diine yi fi nga xam ne ñu ngi ci Bambey diwaanu Bambey nuyu kilifa aada yi bàyyi ñu kenn képp koo xam ne mi ngi ci Bambey daal ñu ngi lay jox loxo di la nuyu di wax asalaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ Ass tey sunu dalal bi fii si suñu chaîne bi di Bambey News TV nekkul lenn lu dul vidéo bi nga xamante ni jot nañ koo enregistré ak yow si ay don ay aide yi nga xamante ni ay matelas ay darab yoo xamante ni doo ko jël di ko utiliser pour ndongo daara yi nga xamante ni ñoo nekk si Bambey tey ñu bëggoon xam sa diggante ak ndongo daara yi ak daara yi kañ la tàmbali. waaw sama diggante ndongo daara man moom vraiment ñun si loolu lañ dund ndax ku yaroo Daaru Salaam ca kër sëñ ba ci ndongo daara nga dund kon bi yàlla dogalee tamit ñu nekkaat fii am suñu métier bopp ñu dem ba toog fii ab benn guddi daal lañ toog seet bi xaw ñoo jàpp lool ñu toog suñu xel ne si ndongo daara yi ma xalaat ne am na ndongo daara yoo xam ne tey boo demee sax ñu ci bàyyi tudd ma ne pas pour man ma xool ne du ma jël sama wërsëg nga xam ne moom laa ma seet nan laay def ba ndongo daara yi bu dee juróomi ndongo daara sax at mu jot ma fexe ba ñu sàngoo balaa ma xam ne sama ñàkk la jógee foofu la loolu jógee depuis 5 ans maa ngi koy def nekk Bambey di ko def doon naa ko yóbbu Touba ma dem ba yàgg ma ne man daal xam naa ne moom wërsëg bi ma am fii laa koy amee fii ci Bambey naa koy yemale ci ndongo daara Bambey loolu moo waral may def li waaw li may jàppale ndongo daara yi mooy loo xam ne ñëw na sama loxo ak lu moo jëndee li ma am keneen ku indi lu mu indi même bu dee café ak suukar sax dama ko jàppale ndongo daara ndax bàyyiwuma leen loo xam ne lu ndongo daara war a jëfandikoo bàyyiwuma ndax damay joxe ay matelas damay joxe li nga xam ne ni ay mbalaan yu ñuy sàngoo damay joxe ay dàll ay yére yu ñuy sol yooyu yëpp bàyyiwuma ci dara loo xam ay téere tamit dama koy joxe at mu jot dama koy joxe lu ma si am daal dinaa ko joxe sol mbokk yi loolu nekk lu am solo Ass Diop Bambey di def lu am solo su ko defee wala ñi yeggalee tàmbali émission bi sax laay wax dañ daal di def benn publicité ngeen seetaan vidéo bi nga xamante ni waa Bambey News TV demoon nañ seeti ko Ass Diop bu Aigbure fële si këram ñu wax ñu matériel yi nga xamante ni don yi nga xamante ni seeni na ko jébal ñi nga xamante ni ñooy ndongo daara waaw lii nii boo gisee ay damp yee la te ne damp boo si gis attanuma ko ëpp na ay 30 mètres gis nga bii benn damp yéere la bii beneen damp la bii beneen damp la gis ngeen ko ni mu toll lii julli yi ñoo koy yëkkati di ko jox waxuma la julli yi de ak chrétien ñoo ma koy jox ndax am na ci chrétien boo xam ne nii kere bi ma ko waxee 50 000 la yëkkati envoyé ma ko lii ay daal la yoo xam ne nit ñi ma ko jox pour ndongo daara yi ñu jox ko ndongo daara yi gis nga lépp ay daal la si ndongo daara yi la jëm lii ay xat saami la ak amayat bëgg nañ mu gën a bari tamit ndax gis nga yëpp ay amayata la amayata yi ñoo nekk nii xat saami yi ñoo nekk nii ay kaamil sax bëgg nañ ko te yéene ñun tamit bu dee ñetti daara lañu def wala ñeenti daara sëriñ bu ne dinañ ko yóbbul kaamil boo xam ne nii ak cadeau boo xam ne nii jox ko pour njàngale gis nga lii ay matelas la ndax daaw damaa demoon joxe téere yi ak mbalaan yi mais gone dañ ne ma ay tëddukaay lañ gën a bëgg te moo tax ma wut matelas yëpp pour si daara yi rek laa bëgg mu def suñ ko mënee yokk tamit dañ koy yokk
moom moo nekk nii waaw gis nga ko daanaka ëpp boo calculer war naa mat ay téeméeri mat la te buñ sañoon tamit mat 200 mat la dañ koy juróomi at a ngi nii ñu koy def kon gërëm monsieur Mbaye directeur école 5 moom itam mi ngi ci dox waaram ndax dem nañ ba ma jotanteeg directrice bi nga xam ne nii moo jiite les directeurs yi nga xam ne ñoo nekk seen Bambey pour ñu intégrer ko ci école yi pour xale yi jàppale seen moromi daara yi ba ñu wax ne ku ci bëgg a bokk tamit te bëgg si dugal sa loxo suñu ñu ngi fi 76 840 40 60 am na wéef 76 840 40 60 77 247 70 25 77 247 70 25 loolu am na wéef am na Orange Money kon ñun El Hadj Sam Diop bi nga xam ne mooy directeur ECBIR di DC ECBIR nekk fii Bambey lii lay liggéey at mu jot di ñaan yàlla at mu jot ñu defar ko waa Bambey defar ko dongoy Bambey sagam fi la ñuy amee mooy jaamu yàlla ci biir jaamu yàlla yi. kii kon vidéo bi moo nekk noonu ni ngeen ko gisee noonu As Diop moo nekk noonu doon expliquer matériel yi nga xamante ni ñu ngi koy jox ndongo daara yi as tey ñu bëggoon a xam ba xam matelas yi gis nañ plus de 100 matelas ak mbaaj yeeg kaamil alxuraan bi ñu bëggoon a xam ana naka nga def ba regroupé loolu yëpp boole loolu yëpp. ni ma ko defee mooy dama daan def ku def ma def ku deful ma def ndax sama bopp taxaw ma dugal ma demee ba mu yàgg am nit ñoo xam ne bi ma ko defee yàlla dogal ñu fekkee ko ñu ma lii da koy tas pour nit ñi def si ndax àddina bi am na ñoo xam ne ñu ngi toog si roq tey bëgg a dimbale mais amuñu jot a jóge seen bureau wala ñu génn dem dimbale am na ñoo xam ne yor nañ seen xaalis mais xamul fan lañ koy jaar ndax jamono ji si saraka boo ko yëkkatee jox nit dañuy jàpp ne am na loo si bëgg moo tax nga koy joxe moo tax ba loolu noonu ñu digal ma naa ko yaatal si laa jógee ma yaatal ko mais bi ma ko yaatalee tamit am na si ñoo xam ne dañuy toog yaa ñu yëkkati seen xaalis jox ma ne ma lii ñoo ko barkeeloo ci ndongo yi ñu dem jënd koy bagage ñëw teg loolu moom noonu lañ koy dajalee ak liñ amoon ñu boole dajale waaw. amul lu mel ni genre association boo xamante ni créé ngeen ko tuddee ko loolu. waaw fi mu ne am nañu benn association boo xam ne ñu ngi koy këyit yi lañu war a taxawal ndax maa ngi ko tuddee jàppale ndongo daara yi benn groupe la WhatsApp fi mu taxawal naa ko jàppale ndongo daara yi la quelques personnes doo fi nekk ndax parce que bugguma tamit def loo xam ne ëllëg dañ may conditionné di ma yóbbu foo xam ne bokkut ak voie bi ma jëloon boo waral samay homme de confiance yoo xam ne nii laay jël ànd ak ñoom di ci liggéey pour que bu ëllëgee fi ma jàppoon ne fi laa jëm si ndongo daara yi kese ma jëm fa kenn bañ ma diwal ma jëm ci nii wala ma jëm ci nii ndax man parce que li ma sama xol jàpp mooy dimbali ndongo daara yi doon sama xol jàpp gis nañ liggéey bi ndongo daara yi suñu xoolee département bu Bambey wala commune bu Bambey département bi ba xam dafa yaatu wala si commune bi rek nga waaw maa ngi yemagul ci commune bi laa yemagul mais ren maa ngi xalaat ne bu mënee génn tamit damay génn ndax damay jàpp ne saa bu may dimbali du ma jël ay juróom jox benn daara déedéet damay dem ci daara ji maximum la fa nekk ci élève ay dongo ma fexe ba ñoom ñëpp ñu am bu ko defee seen xel daal boo léegi bu ma demaatee keneen fekk ñi amoon na wante du ma jël lu ndaw ma koy coppet di jox fee pour mu tasaaroo nit ñi yëgoo benn sooy dimbali ni da nga koy dimbali maximum ba ñëpp yëg na ñoom dimbale nga leen noonu laa koy defee donte dafay yem ci benn daara naa ko def ci benn daara bu yemee ci ñaar ma def ci ñaar bu waree génn ma doog koo génn ni lay déggee nga waxee dafa mel ni yow pour jaar si daara non sama jaar ak daara soriwut ndax man sama sëriñ lañ ma joxoon ki ma tudde sëriñ Samba Mbacké moom maam Chanta sama moo yar sama papa mu yar ma dem fa xaw a dëng trop si la ma roccee yóbbu ma si nasaraan bi ma jàng si ma demee si nasaraan tamit sama jàng wax dëgg yàlla ku mënoon a jàng laa kenn ndax ku mën a jàng asmason waaw asmason ku mënoon a jàng waaw tey jii ñi ma daan bu ma jëlaan première ñi jël deuxième ou troisième tey ay ñenn ñi ay kenn am na koo xam ne tey mooy président tribunal bu Louga am ak ñeneen ak ñeneen am ñoo xam ne tey ñu ngi ci banque yi te ñooñu ñëpp maa leen daan jënd yàlla dogal tey ma dem xëy rek bàyyi jàng dàqu ma defa dara maa tey bàyyi jàng waaw lii la yàlla dogaloon moom laa war a doon aussi li ma doon tey jii amul kenn ñeewuma ci kenn ragaluma si kenn fekk ma sax rusuma kenn fekk ma ko ndax parce que li ma waroon a am fee si njàng mi yàlla mu ko dimbalee fii waa ECBIR moo nekk noonu as mooy as mu ECBIR bâtiment yi ngeen gis
Bamba yëpp moom moo koy tabax yi construction yu rafet yeeg immeuble bi yëpp daanaka si loxoy As mi yëpp si la koy teg As ñu ñëwaat si ndongo daara yi ndongo daara ban importance la am fii si Sénégal ak li ñu gisee maltraitance ak li ñuy daj ba loolu sax moo la xiir pour nga jàppale leen mais dundalu ndongo daara dëgg As si lañ bëgg nga wax ñu si yaatal ñu su ko defee ñi nga xamante ni ñi ngi suivre chaîne bi wala ñu am bëgg a am nanu ñu xam dañuy gis ndongo daara yi nii mais xamuñu ba xam yenn difficulté yéen ñi rencontré si seen jàng. mais léegi saa waay ndongo daara neex na. parce que am na ñu leen di dimbali. bu njëkk yalwaan la bay boo nawetee bay ba mbay mi jeex ngeen denc dem nooraani liggéey dem yalwaani indi pour dundee déwén ndax kenn amul ku leen dimbali woon. léegi sax am na ñoo xam ne ni ci kër courant ndox lépp am nañ ko di sangoo ko def lépp ndongo daara bu njëkk. ñun ñi daa xam ne dañoo dëkkoon ak ñoom sax dañ daan dem ba teeñ ba suñu liggéey teeñ kon nga xam ne kooku sol yére sax amu ko woon léegi nag tey da ngay gis ndongo daara boo xam ne day am koo ko jox ay yére rek ndongo daara liñ ci bëgg tam doon li nga xam ne mooy lu dëgg mooy jàngal ba mu ne aar yar ba mu ne nër kon yar ba mu ne nër loolu moo taxoon ndongo daara jëg ndax ndongo daara dañuy génne bis si yow am ndongo daara dëgg dañuy génne 10 tey boo dajale woon ñetti élèves yi nga dajale leen ki jànge daara ki jàng arabe ak ki def franco arabe ñoom ñetti boo leen taxawee xàmmee leen. ci seen comportement. waaw seen comportement ngay xàmmee ki yara ci daara ji ak ki jàng ci arabe bi ak ki jàng franco kenn ko ne dafa am benn yëg-yëg boo xam ne moom ngay yëg sa bopp. mais moo tax waral tey ndongo daara bi nga xam ne dañ koy jàngale ci école bi ci daara ji mu dem ba yàlla dogal mu mun a wàcc kaamil dem jàngi français. kooku tey jii pour mu avancer day yomb ndax dafa am yar bu muy nekk ci moom boo xam ne moom lay jox kilifaam yi ko jàng ndax lam bàyyi si sëriñ bi moom lay indi ci école bi pour mu avancer day yomb loolu ndongo daal benn mbir la boo xam ne nii ki koy xam ne moo jóg di ko deflu ki nga xam ne jóg na di ko def xam nga alxuraan tey jii bu ñëpp demee am na façon jàngin bi ñu koy jàngee di nga mokkal alxuraan mais doo maîtriser alxuraan surtout te bu njëkk ndongo daara dañ daan cax si alxuraan toog di caxante di làkk si alxuraan di def na dañuy dem léegi da ngay dem ba tey am na xale boo xam ne day wàcc alxuraan ne wàcc naa am na loo xam boo ko laajee ci biir alxuraan am na bari am na loo xam ne sax doo ko mais même comportement dañuy gis ko xamante ni day def ba mokkal alxuraan alors que ni la muy def sax que amaana ka jàngul alxuraan sañu koo def na parce que dafa dem ba boole ñaar yoo xam ne bokkul mooy bëgg a boole loolu naan diine ak jamono te loolu bokk ci mbir mi alxuraan daal jàpp naa ne ñun ñii nga xam ne tey jii xam nañ ne buñ dee ki jàng alxuraan moo ñuy jiite buñ juddoo ki jàng alxuraan moo ñuy tudd kon kooku noonu bu fekkee mu ngi sa daara ji di ko jàng yàlla dogal amul dooleem ndax tey jii ma sañoon sama doom yëpp dama leen jël yóbbu leen ci internat bi fayal leen 30 000 wala 50 000 ñuy jàng mais amu dooleem yàlla dogal te yàlla moo ne kenn ku ne jàngal sa doom léegi borom daara yàlla nee na ki jàngal alxuraan ki jàng alxuraan di ko jàngale kooku la gën a soog man ma jël sama intention toog jaamu yàlla jàngale nga indi sa xale jox ma ko kon am na war na am ku leen mën a dimbali ki leen dimbali mooy ki nekk ci mbedd mi te yàlla wërsëgoo ko mu war a def ci diine na yëkkati def si ndax seetlu naa ne de lu waay mën a def si diine lu waay mën a def si diine def ko si jàkka def ko ci teen def ko si alxuraan loolu defe naa ci jaamu yàlla yi gën la bokk waaw te surtout man doo nga dimbale kiy jàngale daara mu mën a toog ba xelam dal kiy jàng daara mën a nelaw tëdd ci lal bu neex wala mën naa ba nooy ba xelam dal ba du ñee xale bi jàng français ba du tax mu daw ndax xale yu bëri ngi daw si daara yi mooy ñàkk am dundin bu neex suñu seen am mag yoo xam ne wala seen doomi lay yoo xam ne tey ma ngay jàng sa français ba solu ba jekk sol lu rafet di dem ñu koy may xaalis mu dem moom mu def tànku neen di yalwaan sol yére bu tilim bu tasee moom xool bi li muy def mooy daw dem fekk fa mais nag buñ ko fa fekkee ak yenn jëf yi day jàpp ne kee la mu am fee maa ngi koy am fii te aussi tamit mooy damay def toujours ça mooy joxe kaamil yi dama naan laajte ñi fi dàq jàng wala ñi fi raw si daara ji waaw maa ngi jégg jox leen boo ko joxee na ko yow yaa fi dàq jàng maa la jox téere bi kee moom tax day tax xale bi nga xam ne mën naa ci gën a motivé wu pour ëllëg ba bu mooy ñëw day jàpp ne man maa ko raw man maa ko raw man damay fi mu ne tey am boo demoon Touba am na daara yoo xam ne sama daara laa ko tuddee sama doom ñëw ko la wala sama daara laa ko tuddee damay fay dem ñëw toog xale yi ñëw wër ma ñëw ne ana kan moo raw ñu ne ma diw moo fi raw diw moo dàq jàng kan moo dàq taj bi ñu ne kii naa nga mën a ki raw maa koy jox ñaar téeméer ki dàq taj bi jox naa ko téeméer léegi nag kaay leen ñu def léegi nangu naa déwén
yow mi yaaraw mun naa mën ko yow yaa topp mun naa mën ko yow yéen ñii ku ci dab kii wala nga jiitu ko bu ma ñëwee naa la jox juróomi téeméer wala junni bu ko defee bu déwénee dañuy bu ma nee tëll ci daara ji rek ñoom ñëppay daw kontaan ñëw nuyu ma kii maa ko raw kii def na nii kii def na nii kii def loolu lépp bëgg xale yi la bëgg alxuraan waaw pour ñoom chaque jour bu ñuy jàng yaa ngi xalaat na as bis bu ñuy wax ci juróomi téeméer yi ba ma gañ kon loolu noonu il faut que yàlla ñooñu ko nattoo ñu koy doxee yàlla boo ñu ko nattoo ñu koy defee loolu noonu daal la ñuy dundee kon mbokki internet yi comme ni ngeen ko déggee fii Sénégal dafa am ñoo xamante ni mën naa xam ne ñu jar a jàppale lañu parce que ñi ngi def ay liggéey bu am solo jëmale ko si ndongo daara yi suñu aasi boobu muy desee bokk kon ngeen gisee Albasir ma koy nuyuwaale au passage moom it di def liggéey bu am solo jëmale ko si ndongo daara yi fan yi mi ngi woon si département bu Bambey si li ma mujjee dégg si côté dëkk village yi nga xamante ni ñoo wër alentour Bambey di def liggéey bu am solo di saytu ndongo daara yi nga xamante ni dañoo am feebar yi nga xamante ni ñooy dal xale yi donc su ko defee sëñ As émission yi mën na la wax ne daanaka nekkul loo xamante ni lu nu préparé woon la mais vidéo bi lañ bëggoon a jàllale rek moo tax ñu dugal ko si mais sur ça l'appui boo xamante ni autorités yi ñu ngi koy def si sa association est-ce que mës nga def ay collaboration jëmale ko si autorités yi ne Bambey pour ñu jàppale la si liggéey man li may def mooy ñi ma xam ne yàlla dogal xam naa leen ñoom laay envoyé vidéo yi envoyé leen samay wax mais ku si jàpp daal xam nga ne jàpp nga ku jàpp xam na ne jàppoo si mais l'essentiel jàpp gi ci war a jàpp amul maa ngi dem ba fi ne tey jii école yi maa ngi bëgg a intégré ci biir école yi pour élèves yi nga xam ne ñoom itam ñooy seen i morom ñoo ne ci daara yi jàng ñuy def seen i juróom ak seen i ñaar dërëm ak seen café ak seen suukar buñ ko dajalee jox ma mu boole ci loolu yóbbul ndongo yi day tax tamit ndongo yi gën a sant seen bopp kon loolu tamit maa ngi koy wax Maram Touré dem naa ci moom école 2 dem naa fa monsieur Mbaye tamit dem naa Abdou Thiam ñooñu ñëpp maa ngi ciy waxtaan ak ñoom pour nu affaire bi duggee ci biir ñu dimbali élèves yi mën a dimbali seen morom yi ndongo daara loolu tamit maa ngi ciy jéem daal. et pour la modernisation bi nga xamante ni war nañ ko def si daara yi. daan ban xalaat nga war a xam ne suñ ko defee ndongo yi dina stable di sol yére yu normal du yelwaan bañ a am loo xamante ni war nga ko mën a dénk góor gi nga xamante ni ñu ngi. man li may wax mooy man ay parents lañu waroon def. mooy autorité bu nekk si dëkk bi ñu xool nombre de ndongo daara yi fi nekk daara yi fi nekk kenn ko ne man maa la si daara yi. dem ci fëgg jaay bi jënd ay bal jox leen yére ñuy sol di sangu nga jël ay jigéen ñu leen di fóotal ñu leen di sang di leen def lépp nga wutal leen ay mat laa leen bu ko kenn defee wóor na ma ne yow de mën na see bañ a def 200 000 wala 300 000 te ñu ngi may ci ngoyaan yeeg ci sabar yeeg loolu lépp loolu. te léegi boo jëloon benn daara ne maa ko jëlee sama bopp. ku bëgg a jàng na jàng ñu yóbbu fa ñuy fóot jox ñu leen toggal sëñ bi jàngale da mooy métier bu xoolee ne sëñ bi daa manqué jàngkat nga recruter ay jàngkat boole ko moom. di ko dimbali sëriñ bi. surtout ah loolu dafa am important mais kilifa gu ne fii li fi nekk ci Bambey ci kilifa yu am xaalis war nañoo mën a jël doog kenn ku ne jël daara. Bambey sax booy xool alentour bi ëpp ay daara. waaw voilà alentour ñi fi nekk ci daara. dafa bari façon yoo xam ne nit ñaa ngi koy wax mais dafa bari. dafa am daara yendu. daara yendu jàng yendu ñibbi. mooy. daara joo xam ne nii bu borom day xëy jàng bu ngoon jotee mu ñibbi. am daara yoo xam ne dañuy jàng bëccëg gi wàcc ngoon. foofu laa bokkoon de. waaw am ñoo xam ne daara yoo xam ne nii. seeni borom nag dañuy fanaan. daara yi fanaan moo tax daara juy borom di fanaan la ñuy dimbali. mooy ñi xam ne dañu leen jël jóge leen Kaolack indi leen Bambey jóge leen Tamba indi leen fii. am koo xam ne fii lay jógee ci kër gi ñu dem mu nekk daara ji féete fa benn yoon. ñooñu la ñuy dimbali. ñun buñu leen dimbali ñoo tax ñuy wax mais waxuñu koo xam ne day wàcc lii wala koo xam ne internat la yor day fayee ko daara. déedéet waxuñu ki nga xam ne sëriñ bi nga xam ne dafa jël boppam. jox ko daara jàpp ci yàlla ne damay dimbali alxuraan tax mu farankulaay yor di jàngale te yorul ñaar dërëm fëri ñu ko benn weer mu yor xale yi di yalwaan ñooñu lañ bëgg a dimbali. waaw ñooñu lañ tax a jóg. kon ndimbal moo nekk noonu te wax na ne ndimbal wala ngay dimbali ni da ngay xam cible bi. kon amaana mënoon na ko jox internat yi nga xamante ni. ñoom bu mois de weer bi dee. amaana ñoom dina leen fay. mais ñi nga xamante ni comme ni ko sëñ As waxee ñoom
dañ leen a dénk ay gone. ba pare dem. yooyu tamit parents yi tey war nañ si di jàpp bu baax a baax si seen xam ne gone moom doo ko joxee noonu rek bàyyi ko. kon mbokk yi su ko defee wala ñuy tëj émission bi dañuy bàyyi sëñ As mu daal di sant mbokk yi nga xamante ni ànd na liggéey bi ànd na ko ak ñoom tamit As soxla nañ tamit nga defal ñu ay leeral si ku bëgg a jàpp si liggéey bi ak koo xamante ni am na benn adhésion boo xamante ni bëgg na ko see dugal pour jàppale ndongo daara yi. damay sant bu baax. di gërëm ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ndax parce que sant gi du question sant leen ngir man ndax bu ma leen santee day mel ni man lañ defal. mais yàlla la ñuy defal. mais boo nee kaay leen dem ku jóg ànd ak yow kooku boo gestoo sa wéttal la war nga ko sant. loolu moo waral may sant mais pas pour sant leen pour man liñ def ndax liñ def yàlla lañ ko defal kenn ku ne yàlla moo lay fay. mais dama si stocké toujours dafa am sama benn xarit boo xam ne nii chrétien la moo yor mbayaar. mooy restauration Bayard. amul benn yoon bu ma koy def te yëkkatu xaalis bu am doole jox ma. chrétien. billaay amul benn bu ma ko def te yëkkatu xaalis bu am doole jox ma. kon du moom. moo yor mbayaar. dafa naa côté juuti bi. côté juuti bi moo yor restaurant bu mag noonu. te Antoine na ma fàttali tur bi daal. mais Eli moo fa nekk rakkam Eli. moo fa nekk mais wax jàmbaar la daal. moom daal chaque jour lu ma soxla. loolu ak soññe la. ak soññe la si jiitu. waaw ñoo ci billaay sax soññe la. bi ma si njëkkee di wax. dama taxaw man ak moom kii nu nga di Conté monsieur Conté taxaw ñu taxaw. ma ne Conté sama ndongo daara yi heure bi ma koy jox jot na te mu ne ndongo daara ma ne ko ndongo damay def am ni jot ndongo daara ma leen jox ay mbalaan yow loolu dañ daan si barkeel daal di yëkkati xaalis jox bi ma demee ba waxaat ay mat laa mu yëkkatiwaat jox ma te bërki démb bi ma ko waxaatee dama ko envoyé mu yëkkatiwaat xaalis yónni ma kooku noonu tey jii lan moo ko motivé waaw kooku noonu bu defee lool waroon ko def ci ki jàng biibul bi ñëw def ko ci ki jàng alxuraan kon yow mi xam ne alxuraan da koy jariñoo toujours kon noo war a def yow kon loolu mbir mi loolu la su ma la toppee di la ko laaj nag nga jàpp ne dama bëggee wala dama lii da sama intérêt la non man dama leen pour def ma def ku deful ma def jaamu yàlla ci jaamu yàlla loolu foofu laa ko yemal ku def ma def ku deful ma def jaamu yàlla ci jaamu li ma am nag laay def bu amee juróom laay def ku indi sa ñaar dërëm doole si muy juróom-ñaar ma yokk boo indi sa fukk doole si muy fukk ak juróom ma yokk waane ne def gi moom neex naqari bu ma di dund dinaa ko def ku mën ñëw ñu def ku mënu toogal man dinaa def loolu moom mooy wax ju neex su ma la ko waxee ne nga jàpp ne As Diop da cee am lenn dugg téye sa yëpp te bàyyi moom ma def li may def loolu moom li ma leen ko waxee noonu laa koy waxee toujours ku mën muy sëriñ beeg enseignant beeg ku mën a doon soo defee dinaa def boo def man li ma tolloo moom dinaa ko def donte benn donga laay jox dinaa jox donga boobu dem sama yoon ku ma jàppale ba ma ñaari donga yaa xam ku ma jàppale ba ma juróomi donga yaa ak jaamu yàlla la kaay leen ñu jaamu yàlla la ku mën ñëw ñu ànd jaamu yàlla bu yàlla fay nañu fayandoo su fekkee ne ànd nañ ñu def ko nag yàlla dogal muy fay mu doon benn te mu wóor na mënuñu ko séddale yow mi nga xam ne damaa dab si woon yàlla na la ko yàlla jox man ma toog loolu moom lu ma gëm la te noonu laay dund waaw nga yëg tàggatoo bi li ma tàggatoo mooy seen xarit la As Diop egg biir am ñoo xam ne Alaaji Sam Diop bi lañ gën a xam ñu doon ñoo xam ne nii si maçon la ñuy yëngatu ànd kook ay gone yoo xam ne tey ñu dinaa ñu ay jàmbaar la ba fu ñu nekk sama xel daal ndax li ma yor si xale lu bon ëpp na ñaar xale yoo xam ne dañuy xëyal man kon loolu rek dafa am solo si développement la bokk si dimbali dëkk bi la bokk kon war nañ ñoo gën a jàppale waat pour que dëkk bi ñi nga xam ne ñooy autorités yi aussi tamit ñu gën see jàpp si egg biir tamit egg biir avancé ndax egg biir de entreprise de construction bâtiment urbain et ruraux kon fépp lay yëngu te fépp lay fu ñu ko joxoon liggéey bu fekk ko fa ñaan nañ duñ si mën a jàppe ñu jàpp ñu si ndax jamono dafa metti woon ba entreprise yu bëri nanguñu woon a doxati ndax ku da ngay def li ngay def ba noppi te foo dem nit ñi gërë gaa nu ko neex la ko nit ñi joxe kon joxewuñ ko ngir ki nit ki yellool na da ngay gis koo xam ne jàngul deful dara am xaalisam bi entreprise am ñu ko jox chantier nga gis ku jàng métier mi yor ko war cee gañ nga dem di ko nga bàyyi ko fa jox keneen kon ñun ñi nga xam ne ñoo yoroon bitim mbagg yi te ñoo yelloo li nga xam ne mooy kénkaay yi magasin yi mais nag bu demee ba borom bitim mbagg mu tamal magasin
kon day defe ne toog jàppale kon nag nañ ñu jàppale waat surtout ma ministre yi fi nekk am nañu ay ministre léegi am nañu député kon Bambey bu desee ginnaaw si ñoom la nañ ñu jéem a jàppale nañ ñu woo wax ak ñun wax ñu suñu bëgg-bëgg ñu xool te beneen ba sa des mooy damay lancer toujours li nga xam ne moom lañu tàmm di wax mooy bu ñuy dimbale ko amul 40 ans bokkoo si 40 ans la yem ana kat moo fi am entreprise ubbi entreprise amugoo 35 ans ubbi entreprise ba entreprise bi dox amul fenn diggante bi ngay jàngi métier ba mokkal fi ba nit ñi xam ne ba ngay ubbi entreprise ak 40 ans boo ne bu borom amul 40 ans noo koy dimbalee koy dimbali booy dimbali da ngay dimbali ki nekk si voie bi di dem te amul 40 ans te bugg a dem wan ko nan lay def mais ki nekk ci terrain bi am ay nitam di lijjanti wut matériel soxla xaalis kooku war nga ko mën a dimbali mais nag ni ñu koy defee liggéey ne boo amee 40 ans wala jigéen kon dimbal bi amul benn njariñ waaw kon su ko defee pour ndimbal yi nga xamante ni ñu ngi koy joxe pour wàllum daara yeeg yooyu noonu ndongo daara yi am na ku si bëgg intégré ba numéro la lay jotee. waaw man samay numéro yomb na bañ na ko oto bi ma yor sax man nee naa leen nëbbatu fu ma neex laay jaar fuñ ma woo mu yorul ma kenn ñaar dërëm entrepreneur boo xam ne yorul kenn ñaar dërëm saa bu tàkk ci bis xasee jot ba ma fay ba noppi ma neex tëdd nii laay def samay numéro yëpp mu bind sama oto romb bu ma la rombee rek bu la neexee jël numéro 77 le 247 70 25 76 840 40 60 76 840 40 60 moom la ëpp lu may liggéey yëpp Tigo bi am na Wave orange bi am na Orange Money am na Wave lépp am na WhatsApp tamit foofu si laal ma wuyu waaw. kon gars yi mi ngi noonu numéro bi tamit mi ngi daw noonu si pour vidéo bi pour yéen ñi nga xamante ni bëgg ngeen ko def seen ndimbal si liggéey bu am solo bi nga xamante ni As Diop mi ngi koy def jëmale ko si ndongo daara yi su ko defee ñi leen di jox di daje ba beneen yoon seen bi ñuy wax Bambey News TV.